Sénégal képp ku feebar ñu faj la ci condition yoo xamante ne condition yu baax la moo tax ñu relever bu baax plateau médical bi partout au Sénégal donc am na benn programme spécial bu ñuy préparer pour rénover réhabiliter hôpitaux yi nekk ci réew mi yëpp loolu nag mooy vision au chef de l'État mooy instruction yi jot ñu ngi ci liggéey pour que système de santé Sénégal nekk système de santé mise à niveau c'est-à-dire mucc ayib et que loolu nag day ànd ak management ak gouvernance boo xamante ne gouvernance de performance lay doon gouvernance de qualité bon dëkk mën nañu wax ne bu ñu ko bëggee résumé dañ naan système de santé Sénégal président Macky Sall mu ngi koy tëggaat teg ko ci raay yoo xamante ne patient bi dugg pour faju dana am effectivement soin mucc ayib mooy gën loolu mooy vision émergence loolu mooy orientation bi xamante ne teg nañ ko ci réew mi bon dëkk Sénégal yëpp mën nañ tey fier parce que li xew Touba nekk na loo xamante ne c'est une première en Afrique.